ndénkaan lii mi ngi jóge ci Cheikhul Khadim jëm ci soxna Penda Diop. soxna Penda Diop nekkoon soxna ci sëriñ Mbàkke Kajoor mi rakk sëriñ Mamor Anta Sali. muy ndénkaan lu am solo loo xam ne jullit bu jigéen bu ne war naa jàpp ne ci moom lañu ko jëme. sëriñ bi dafa wax ne kàddu yii mi ngi jóge ci jaam bii nga xam ne sàkkuwu dul yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam. kii nga xam ne mi ngi yaakaar suñ borom nangul ko jaamu yi mu koy jaamu yépp te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm liggéey bii mu koy liggéeyal. kàddu yii mu jëmee ko ci taalibeem bii di Penda Diop nga xam ne soxna la ci baayam ju ndaw muy ñaan suñ borom jéggal leen ñoom ñépp seeni bakkaar. soxna si maa ngi lay digal foo toll na nga sax ci muñ ak ragal yàlla sa borom ci lu nëbb ak ci lu feeñ. boo ko defee sa borom dina la jéggal mboolem say bakkaar. na ngay góorgóorlu foo toll ci tuub ak sax ci ak njub. na nga fexe ba foo tollit na ngay wàcce sa bopp tey muur say cër te saa booy waxit na ngay wàcce sa kàddu. yii de boo ko defee sa lépp des na ko gërëm. li feeg yaa ngi ci kaw suuf lépp lu xaraam bul ko xool te bul ko jege fenn. na nga wattandiku jëw ak rëy te nga sax ci teesaw làmmiñ ak sàlloo muñ. na ngay wattandiku wax lu amut ak ngistal ak di jëf lu baax ba noppi di ko yéem wala jëf lu baax ba noppi di ko wax ngir nit ñi dégg ko ak lépp loo xam ne dafa xeetoog coxor wala kiñaan. na nga fexe ba doon nit ku dëggu te lépp looy jëfit na nga ko sellal te yàlla rek tax. saa boo gisee jullit boo mën a laabiire te yàlla rek tax na nga ko def ngir sa jëmmi borom. yii de boo ci saxee suñ borom dana la defal may gu yaatu. topp gi ngay topp sa ndigali borom yi it na nga ci boole toppaale sa ndigali borom kër bu ragal yàlla boobu nga nekkal. na nga xam ne jigéen ñi seen jihaad mi ngi ci topp seen ndigali borom kër yooyu yi nga xam ne dañoo tege ci yoon. bépp borom kër bu tege ci yoon saa bu gërëmee soxnaam suñ borom dina gërëm soxna sa te dina ko defali xéewal. bépp borom kër bu tege ci yoon bu gërëmut soxnaam suñ borom du gërëm soxna sa mukk. na nga xam ne lépp lu nit jëf ci àdduna te yàlla taxut jëf jooja niil na te it du ko amal benn njariñ. li may tëjee ndénkaan li nag mooy di la xamal ne kenn munta mucc ci mbugalum suñ borom lu dul ne daa bàyyi ñeent yi ma lay bëgg a wax lu amut, rëy, nay ak ñaaw njort. foofu la ndénkaan li am kon muy ndénkaan lu am solo loo xam ne bépp jullit bu jigéen rek war naa jàpp ne ci moom lañu ko jëme moo xam mi ngi ci néegu sëy wala nekku ci.